mbokk yi fi teew yëpp di marsawu jullit yëpp nag ndax ñàkk bu rëy la Mominatou xale bu baax la woon am yar lool disponible am teggin bëgg borom këram jàppale ko bu baax soutenir ko man xam naa ci lu bari ndax weeru koor gu jot gis ngeen ñu fay demal ay plateau te lu ci bari moo koy coordonné derrière te kenn du ko gis bu lay jox xaalis sax da koy nëbb ndax discrétion nekkoon ku fonk borom këram bi ñuy mujj jokkoo daaw la téléphone mu wax ma damaa bëgg a bégal sama sëriñ te xam naa ni waxtaanal ko sëñ Mbàkke Mouhamad mooy li ko gënal ma bëggoon anniversaire am manoon naa woo ku nekk mais yéen ñi tagg yenant bi laa soxla yéen ñi waxtaane diine ñëw leen ngeen bégalal ma sama sëriñ bi mu tolloo woon ak weeru octobre defe naa duggaat nañ ci defe naa 14 la su ma juumul ci daaw ñu ñëw taxawal ko fële ca cité kër góor gi loolu di lu rëy luy wane ni kon ku bëggoon diine la ku disponible la woon boo ko woowee sax jotoo ko da ngay gis mu rappelé la wax la li ko teree jël téléphone am te loolu lépp respect la ku bàyyi woon xel bis bii ko dal tey te nekk sunu kanam ñun ñëpp bàyyi woon na ko xel kon nu ngi koy ñaanal di matsawu jullit yi fi teew yëpp di matsawu këru diine yëpp ndax amoon na relation bu rafet ak këru diine yëpp donte ku nekk xam na taalibe la woon waaye këru diine yëpp la dugganteloo nekkoon ku yaru nekkoon ku disponible ñu ngi matsawu sunu rakk Bougane Gueye Dany mi nga xam ne mooy borom këram fonkoon ko lool ma xam tey li muy ressentir ci tristesse di ko ressentir ci consternation di ko ressentir ci ay douleur te loolu la plupart des Sénégal moom la ñuy ressentir kon yàlla na yàlla xaare ko aljana defal ko njéggal defal ko yërmande am nañ ci nag rafet njort ndax borom këram gërëm na ko te yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax moom mi gën a mat ay wax ci nit ñi gën ci ñëpp nekkoon ki gane àdduna ci weer wii te weer wi jeexagul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni iza sallatil mar'atu xamsa wa saamat shahra hafizat farjaha wa ataat zawjaha mu ni fu boobaa daxalatil janna mu ni jigéen su fekkee mu ngi julli waxtu yu juróom di woor weeru koor ni mu ware sàmm boppam mooy yàlla jëkkëram képp ci la yem nekk tam koo xam ni topp na jëkkëram ci ay ndigalam yenent bi ni kooku faw mu tabbi aljanna kon rafet na nu njort ci moom ndax borom këram gërëm na ko tey ba tuur ay xéewal jooy te loolu yombul kon nag wane ni soxna moomi yàlla na yàlla wanale ko ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam ndax weer wi mu génn àdduna di shahru rabiul awal mooy weeru gàmm te matagul jeexagul weer wi waaw xam ngeen ni ci ñaar fukki fan yi ci la ñuy war a toll te boo ko seetee tam alxamis ji mu wàcc liggéey dafa dem ba dugg ci tàkkusaan bi ñu ko jullee ba noppi lañ ko jébbal boromam te loolu borom xam-xam yëpp maase nañu ni ci yawmul jumaa lay dugg wala laylatul jumaa ci guddik aljuma kon première guddeem guddi aljuma nañ ci rafet njort bi ci des tam wéy juróom bu jigéen gërëm na ko yóbbante na ay kaddu wax ni xale bu ko noppal la woon ku am yar la woon ku am teggin ku ko doon jàppale kon nag ku sa yaay gërëm sa baay gërëm la sa borom kër gërëm la ñi nga daan séqal ñëpp ci wàllu liggéey itam gërëm la nga boole woon ci disponibilité yaru discrète courtoise disciplinée intelligente teey loolu yëpp boole woon na ko yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmel yàlla na yàlla yaatal bàmmel mi defal ko ci yërmande man rarement laay ñëw ci jataay yu mel nii waaye li tax ma ñëw ci personnellement man ak moom la waaw parce que yar bi ma wanoon respect bi ma wanoon musuma sàllalu sama ndijaay rek la daan wax fonk ma lool di ma woo di ma nemmeeku su weeru koor jotee mu laaj ma lu ma xat-xat damay wax dimbali nu nga boole ñu ci kon ñu ngi koy ñaanal ñaan la jullit am waaw yii nag ñu koy bàyyi xel parce que avertissement la ñu koy bàyyi xel parce que signe yu fort la parce que ki dem ndaw la 42 ans xale la xale bu ndaw la 81 ans xale bu ndaw tuuti la kon nag ñuy bàyyi xel yii xam ni mu ngi ci sunu kanam yàlla dina jël mag dina jël ndaw dina jël góor dina jël jigéen dina jël ku baax dina jël ku bon dina jël borom titre jël baadoo la kon dee rek a fi nekk dee mooy dëgg moo tax am na bindkatu nasaraan bu mag bu ñu daan wax la comtesse de Noailles jigéen la woon mu ngi dëkkoon France daf daan wax ni on ne possède que ce que l'on attend je suis morte déjà parce que je dois mourir nit ki li muy xaar rek loolu la am te ñun ñëpp dafa mel dañoo gane àdduna pour xaal si dee loolu rek moo tax ñu ñëw fi moo tax Théophile Gautier nekkoon kii jiite woon Parnasse tontu woon ko wax ni naître c'est commencer à mourir nit bi mu juddoo rek ci wàccaayu deyam la nekk mag ñi ñu wékku ñëpp ci ñoom it bàyyiloo nañu xel lii mag ñëpp boo demee ci Cheikhul Khadim wax na ni fal mawtu aqrabu wa ëddaha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anu mafar
nee na dee moo gën a jommalaate ci mbir yi gën a jige doomu aadama bi te xamu ko nee na gën cee jommalaate waaye gën cee mën a bett doomu aadama parce que surprise la ndax mu ngi doon prévoir anniversaire bu borom këram kon surprendre na ko donte tawat ji bett nañu bari waaye surprise la kon dee day ñëw ci mbetteel dafa weex tam dee lu metti la ndax nekk ci nit jékki-jékki ku la gisati dalaa fekk si war a fanaani ci bërëb boo xam day noor sa kaw nawet sa kaw di taw ci sa kaw loo fa jëful doo ko fa fekk jëf rekk a wóor Sëriñ Tuubaa firi woon na ko mas naa wax ni waxi làmbkat yi ñuy làmb seen wax jooj ñuy wax ndax xam ngeen lu muy wund mag ñi ne ko Mbàkke dimbali nu ci mu ni boo déggee ñu naan làkk dem na kóoni bàgg war na mbaam wuré wa dem na këng waxi mag dem na ndañ taali lu waaye doon jaay léegi ma lamb Sëñ Tuubaa nee na ndax xam ngeen lu muy firi ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ni làkk dem na kóoni mooy ku tëdd ci lalu deewam garab goo jàpp ni da koy faj day gën a gaawal deewam day dee rek loolu mooy làkk dem na kóoni mu daal di wax ni waxi mag dem na ndañ taali mooy ku dee nuyu ñëpp soppe yeeg noonu yee ci yem ku ne dina na dem ci armeel yi rek bala ñoo am jàmm yóbbu la ci armeel yi mu ni bi ko ñetteel mooy bàgg war na mbaam mooy ku ñu teg ci kaw jaagam woddi ko juróom-ñaari mètre percal jëm ak moom ci armeel yi loolu mooy bàgg war na mbaam mu ni wuré wa dem na këng mooy ñiy robi bu ñu suulooy ba maasale pax mi jël seen loxo yi taxoon suuf fëgg raxasuwaat c'est fini loolu mooy waxi mag dem na dañ taali lu waaye doon jaay léegi ma lamb loo liggéeyoon boo demee fekk fa borom bu mat sëkk mu fay la nga liggéeyoo waaw kon avertissement yi bari na yàlla nag moo ko sañ di ko def yàlla na ko yàlla yërëm yàlla mi ko jël moo ko moom sunu borom dafa wax ci alquran wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat wa basiri sabirina allazina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun ci suratul baqara yàlla nee na dinañ leen nattu ci alal nattu leen ci ay bakkan nattu leen ci mbay nattu leen ci lakk nattu leen ci xiif waaye nattu leen tam ci bakkan jël ay nit mu ni su boobaa yenantu bi alayhi salaatu wasalaam yow mi gën ci mbindéef fi ma yónni la ci ñoom na nga leen bégale ni ñii muñ ñooñu laa àndal dinaa leen fay sama yërmande dina wàcc ci seen kaw boo delloo ci saar wu mel ni suuratul Luqmaan nga xam ni yàlla tëjee wax ji rek mooy am na yooyu moom rek a ko yoreel boppam jox ko kenn bu ko joxoon nit sonal nit waaye yàllaa ko téye dafa wax ni inna allaha indahu ilmu saa wa yunazilul xaysa wa yaalamu ma fi l arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamoot inna allaha alimun xabir wax ji daal di jeex tàkk nee na man yàlla ci man la nekk biiru jigéen li muy war a am ci man la nekk xam-xam bi wàcce taw ci man yàlla maa xam bis pénc kañ laa koy taxawal man yàlla tam subhanahu wa taala képp maa xam nit ki li mu war a fàggu ëllëg benn bakkan xamul fu muy deewe yàlla rek a deñ kumpa ci lépp xam lépp kon nag jox nañu avertissement mag ñëpp bind ci Cheikh Seydil Hadji Malick boo demee ci téeréem ba tudd zajrul xulóob muy téere jajj ak waaraate defar xol yi wax na ca biir ni hëli dëhru intaaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun falil kulli min bahril mamaati nasiibu waaw nee na kon ndax jataay yi neex na ndax dëkk bi neex na ndax vie bi neex na su fekkee saa boo xamee ni kawar gu ñuul gaa ngi tuxu gu weex gi di ñëw dundu àddunaa ngi jeex dee di dikk dee rek mooy rootukaay bi te boo ko fàttaloo tam di nga root kon benn jataay neexul dee la ñuy préparé waaw kon yàlla na yàlla xaari moomi aljana defal ko njéggal defal yaayam xolu muñ muy soxna Fat Kiné ma xam ko bu yàgg booba jamono coon sekk nga nekk Pikine dëkk seegul sax fii xam maamu xale bii di Baye Cheikh Seck nekkoon policier ma xam ko bu yàgg xam tam ay mbokkam yëpp ñuy samay xarit ku mel ni ma penda du ñu umpante sama yoon bi rek waroon nañu gisante ci Paris waaye damaa xaw xat ku mel ni Ousmane sama lépp la waaw ku mel ni Ablaye Bamba ku mel ni coon mi dem si yàlla si kër gi ñoom soxna Maguette ñoom Mbayang waaw ñoom ñëpp sama xarit lañu kon sunu jarbaat moo wàcc liggéey ñu ngi koy matsaw ñëpp waaye di ko matsaw particulièrement Bougane xam nañu mettit bi muy ressentir yàlla na yàlla defal ko xooru muñ ndax fi ko soxna si féete woon di ko matsaw waa Sen TV nag d'une façon générale ndax ñi liggéey ci kër gi ñëpp amoon na ñoom alaaxa bu rafet mu nekkoon une directrice waaye nekkoon une mère de famille boo xam ni da entouré woon personnel bi yëpp di leen jàppale yàlla na yàlla yërëm ko jéggal ko yéen tam yàlla fay leen ndax fekk jullit buy dem ñu koy denc ci këru dëggam nga sol sa dàll dox ay jéego tuyaaba ju rëy moo ci nekk ku ko xamoon rek doo umpale tuyaaba yi Seydina Jibril alayhi salaam bi ko yenant bi waxee yan nga gën a bëgg ci tuyaaba dani di ñëw ci yow ak di taqoo alhamdulillah ak néewu jullit bu ñuy robi ma dem fekke ji convoi bi kon tuyaaba ju rëy moo ci nekk
te jullit yi bu ñu matee ñeent fukki ci bërëb ñaan rek yàlla mën naa nangu te tey këru diine yëpp teew na fi sunu kilifa gu mag gi Cheikh Madani Tall gis ngeen ko mu taxawu ko gis ngeen sëñ Basiru Xaadim Awa Ba gis ngeen sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke mu sëñ Abdoul Ahad Ubaydu Rabbihi waaw Cheikh ibnu Cheikh yi wa Ubaydu Rabbihi doomam jàng fi teew taxawu ko jullee yooyu yëpp daje ak njabootu sëñ Cheikh Gaynde Fatma sëñ Ismaïla teew te xam ngeen ni Bougane mi borom këram taalibe sëñ Mbacke Mouhamad la sëñ Mbacke Soxna Lo man mii la soxna si daan woo ma koy defal ay waxtaan ci sëñ Mbacke Soxna Lo kon soxna moomi ku baax la ba dem yaru na dal na teey na am na sutura bëggoon na borom këram nangu woon naa liggéey bëggoon na diine di ko bàyyi xel yàlla na ko yàlla yërëm ñu ngi koy matsawu tout le monde di ko matsawu mbokkam yëpp di leen ko matsawu yéen tam ñi ngi ñaan nga gudd fan lool jërëjëf